abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bari. mbokk yi secret bi ana lan moo ko tax a jóg. secret bi day jëm ci wàllu bayre njaay, muy képp kuy jaay dara bëgg nit ñi gaaw ko song ak doole jënd la muy jaay ba mu jeex tàkk. moo xam kiy jaay ay fruits la mango, xaal, orange, pomme, banaan, siddéem, wala ngay jaay ay gerte caaf wala ay suusal, wala ngay jaay lu jëm ci wàllu tàngana, ay mburóoki omelette ak petit pois, mburóok thon, wala ngay jaay restaurant ceeb, maafe suppu kànja, wala ngay jaay alimentation denrée alimentaire moo xam ceeb la wala diwlin wala café ak suukar, wala ki yor quincaillerie di jaay ay matériel de construction, ay ciment, béton, fer wala yu mel noonu, wala ngay jaay yéreeg dàll, wala ngay jaay ak jur, xar, bëy, nag, fas wala yu mel noonu. maanaam daal lu nit ki mën a jaay moo xam lu ñu tudd ak luñ tuddul, moo xam lu suñu xel dem ak lu suñu xel demut, wala yéen lu seen xel dem ak lu seen xel demut. lu nit ki mën a jaay daal bëgg yàlla ubbil ko bayre ba nit ñi jënd ko ci lu gaaw, am na secret boo xam ne su ko jëfandikoo rek gaaw na ci lool. mbokk yi secret bi nag secret bu jàppandi la. ndax lan? mën nañ koo jëfandikoo ci ñaari anam yi nag waxuma la ne la da ngay jël ñaar yëpp, waaye tànn sa bu la neex la, boo ci def rek baax na. muy lan? danañ ko jàng, danañ ko bind, danañ ko réciter, danañ ko bind. bu la neexee nga jàng ko, bu la neexee nga bind ko. mbokk yi su ko nit ki bëggee jëfandikoo jaare ko ci jàng, dinaa wax nan lañ koy jànge. su ko bëggee jaare ci bind, dinaa wax itam nan lañ koy binde. mbokk yi ma njëkk a leeral jàng gi. su fekkee da koo bëgg a jàng, da koy jàng juróom-ñaari yoon, daal di koy tifli ca marchandise ma ca la muy jaay. incha allah dina jarlu ci lu gaaw. li ñuy jàng mooy lan? mooy aaya bi: wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama. ma waxaat ko: wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama. lii daal képp ku ko jàng ñaari yoon, muy 7 fois. képp ku ko jàng, ku ko récité juróom-ñaari yoon, muy 7 fois, daal di koy tëfli ca la muy jaay, njaay ma dina jar ci lu gaaw. incha allah marchandise ba client yi danañ ko song ak doole jënd ko mu jeex tàkk. mbokk yi su fekkee munu koo jàng, mën na koo jëfandikoo ci wàllu bind. léeg-léeg sax mën na koo jàng waaye bind da koo gën a jubu. su boobaa itam nan la koy def? même aaya bi lay bind, muy wama ramayta id ramayta walakin allaha rama. da nga koy bind 20 fukki yoon, muy 20 fois 20 fukki yoon, daal di koy def ab téere, muy awlu ko wala ñaw ko ba mu doon ab téere, nga takk ko ca place ba, wala nga teg ko fa, wala nga suul ko fa. incha allahu rabbi marchandise ma dana jar ci lu gaaw. waaw, même su dee da ngay wëreelu yor sa saak wala sa taabul, teg ko ca saak ba, wala nga takk ko ca saak ba, wala nga takk ko ca taabul ba rek, incha allah di wëreeloog moom. waaw mbokk yi nag may fàttali leen, boo koy jàng juróom-ñaari yoon, fexeel ba na nga ubbee a'uudu billahi min ashaytaani rrajim, bismillahi arrahmani irrahim, tëjee salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim, wala beneen sura boo mën ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. soo koy bind itam même chose, soo koy bind 20 fois, na nga ubbee a'uudu billahi min ashaytaani rrajim, bismillahi arrahmani irrahim, tëjee salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim, wala beneen sura boo mën ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi kon ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer
ak di partage lien wu waxtaan yi ak lien wu chaîne bi ndax fi la njëriñ yee gën a yaatoo jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu